dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. beneen bi ci topp nag mooy suñu mbokki moodu yi ak ñi nga xam ne dañuy lijjanti lu jëm ci wàllu këyit ak lépp lu laal ci wàllu këyit lii dafa gaaw lool Amady ci yombal ay këyit bépp këyit booy lijjanti moo xam visa la moo xam passeport la moo xam sax carte d'identité la wala këyitu procès wala këyitu entreprise wala lu jëm ci wàllu concours wala këyitu journaliste loo mën di lijjanti mu jëm ci wàllu këyit wala entreprise bi nga xam ne moom la Sampol Ndour ubbi maanaam groupe de presse bu mag bi mu ubbi bi nga xam ne moom la moom di ko nëbbu di bëgg a concurrencer groupe Futurs Médias bu dee ci entreprise boobu nga bëgg a def demande boo defee lii incha allah boo demee daañu la accepté ubbi na groupe de presse bu mag nag taw li ma for ci weewu béy mi ngi bëgg a débousser Babacar Fall ak Makumba ak Assane Gueye ak Malal Signor Diagne kon Youssou Ndour na jógaat Sampol Ndour a ngi koy bëgg mi ngi koy bëgg a kii mi ngi koy bëgg a suufu damay ragal ñu xëy rek bindal la note de service jusqu'à nouvel ordre ah waaw lu tax nga bëgg leen a yóbbu nag xam nga itam lu man di amit fii moom bàyyi fi dara au moins sax nga bàyyil ñu Assane Gueye mais nga bëgg a xëcc lépp yóbbu ah ñoo doy na waar de mais nag ñoom buñ demee man damay dem fii laa ko waxee nag na leer même buñ ma xëyee ne ma jusqu'à nouvel ordre it man bu ñëw ñu demee dafay dem kenn du fi des. képp koo xam ne da ngay lijjanti lu jëm ci wàllu kayit moo xam da nga koo lijjanti ba mu dëgër moo xamit nga war koo lijjanti te lijjantee goo ko lum ci man di doon bu ci yàlla andee lii may bëgg a wax boo ko defee incha allahu taala dina yombal lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu kayit da ngay bind laay jii may bëgg a wax fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran moom ngay bind ñaata yoon nga koy bind danga koy bind juróom-ñaar fukki yoon mu di 75 fois danga koy bind 75 fois mu di juróom-ñaar fukki yoon nga koy bind léegi nag boo ko bindee 75 fois boo ko bindee 75 fois bu fekkee mën nga koo def jaaro wala nga def ko lam wala nga def ko téere bu njëkk bi kon da nga koy bind takk noo ko takkee baax na nga dellu bindaat ci 75 fois sangoo la ngay sangu nag da nga ciy naan bi ngay sangoo da nga ciy naan sangu ci benn yoon lañ koy takk benn yoon it lañ koy sangoo da ngay bind 75 fois takk maanaam ki nga xam ne sax da koo bind def ko jaaro wala mu def ko lam wala mu def ko seen wala mu def ko lu mën di doon muy góor muy jigéen maanaam daf koy dimbale waale ba ci lépp loo xam ne lu muy lijjanti la après day yomb pour mu sotti nga bind ko naan sangu ci lépp lu jëm ci wàllu kayit moom xaw ma luy dëgërati waaye loolu du ci bokk kon loolu it ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo soxna Awa Sow ca Italie maa ngi koy nuyu di rafetlu itam cofeel gi ak àndandoo bi ak ñun waxtu bu ne ak saa su nekk. Amady beneen bi ma ciy teg mooy Bayrem Njaay bi mën nañ koo jëfandikoo ci ñetti anam léegi nag kon fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran bi ma waxoon léegi ne moom ngay bind 75 fois boo ko soxlaa da ngay dem ca sóoratu Inshiqaaq muy isa sama un sàqat ma ngi ca 7e aaya ba juróom-ñaareelu aaya ba mooy fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran juróom-ñaareelu aaya ba mooy fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax xam na solo live bi de nee nañ dañuy xool ba xam kii koy utiliser ab robot la wala nit la waaye bu ngeen ma gisee ak sama dara ji kay ngeen war a xam ne nit la dañ ma doon laaj est-ce que ab robot laa léegi nag ñu tegal ma benn affaire
ne ma pour ma régler ko xam nga bu dee rëboo la moom du ko man léegi nag nee nañ dañ doon xool est-ce que ab rëboo la wala déet sama grand bu jekk bii nag ak sama weer yi ak sama ko rëboo buy sol kopp te fu ngeen ko gis mu di mas nga koo gis rëboo bu takkee weer rëboo bu sol grand bu toog fii naan ay fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiran rëboo buy jàng alxuraan fu ngeen ko gis waaw kon kay yéen waa TikTok war ngeen a xam ne man du ma rëboo du dëgg waaw ngeen di ma yónnee ay kii yoo xam ne danaa ma koseel fii laal fii bu dee doo rëboo waaw dama leen a niru rëboo wala damaa niroo rëboo te yëguma ko dafa am ku ma jox ca ngaayu rëboo na ma ko wax yàlla nañu yàlla musal ci doonu rëboo waaw Kader moom nee na rëboo la bëgg a doon waaw Kader moom nee na fu ñuy transformer rëboo nañ ko wax waaw moom nee na à partir d'aujourd'hui rëboo la bëgg a doon waaw nee na sax bu ko kenn waxati Kader loo nañ koy wax Kader rëboo waaw loolu moo ma ko wax léegi waaw loolu maa ngi koy wax ñëpp ñoom Babacar Fall ak ñoom Makumba ak ñoom Assane Gueye ñoom Malal ñoom El Hadj Ndiogou Diène ñoom ñëpp nañ koy wax Kader rëboo nee na tur woowu la bëgg di dégg waaw kay du dégg léegi nag kon fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiran ma nga ca suuratu Inshiqaaq maanaam boo ni isa samaawun saqat wa asinat li rabbiha wa huqqat wa isa lardu muddat wa alqat maa fiha wa taqallat wa asinat li rabbiha wa huqqat yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ila rabbika kaddahan fa mulaaqiihi fa amaama nuutiya kitaabahu bi yamiinihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiran Amady lii lan la note de service wala mise en pied wala lu mu doon Amady lii la may tiitloo Amady génneel leneen Amady sa kayit wi nga génne moom lii moom dafa niroo ak jusqu'à nouvel ordre suspendre jusqu'à nouvel ordre ndax xanaa bu ngeen may suspendre da ngeen may suspendre 15 jours wala boog une semaine bu ko defee vendredi bii di ñëw ma mën a teel a tabaski ji bu may ñëwaat fekk suspension bi jeex du dëgg Amady sa kayit wi kat da koo niroo. fee à Dakar xaw ma ay 24 xaw ma lan 2025 mu ngoog léegi kon loolu mooy yombal kayit yi du dëgg Bayrem Njaay bi nag li ma doon wax mooy bu la neexee mën nañ koo jëfandikoo ci ñetti anam ba ñeent yaay tànn sa bu la neex bu la neexee mën nga koo bind sangoo ko waaye nag boo ko sangoo moom da ngay am bayre bu efficace boo xam ne moom bayre bu jéggi dayo lay doon maanaam dañ lay coow ci lépp da ngay am bayre boo xam ne dafay jéggi dayo kon ku bëggula am bayre boo xam ne dañ lay soow boo ko sangoo ki nga xam ne cim njaay képp la ko bëgg a utiliser ñaari anamaam soit mu di ko jàng di ko tofli ci njaay mi juróom-ñaari yoon wa ilaa mu def ko saafara nañ ko bindal saafara buñ noppee mu raxas ko ba ca gën a efficace nag mooy ñu bind ko ci àlliwoo te binde ko daa booba moom mooy bi ci gën a barkeel te gën cee gaaw a nangu mën nañ koo bind ci fooy binde ko big feutre baax na dina efficace waaye bi ci ëpp doole moom mooy ñu bind ko ci àlliwoo te binde ko daa léegi nag nga di ko wis ci njaay mi njaay moo ko jar moom du taxaw ak lu mën di doon jaayal sax lu nit ñi soxlawul boo ko ci wisee bu soobee suñu borom du taxaw waaw bu dee place la bu la neexee mën nga ko faa bindaale ab téere nga takk ko fa wala nga suul ko fa bu soobee yàlla place booba itam dina am bayre ba luñ fa jaay mu jar léeg-léeg nga gis ku nekk ci place muy dox lool mu dem ba yëg succès maanaam yëg ne daal moom li muy jaay ni muy jaree ëpp la mu ne place booba dafa xat xaaral mu dem ubbi ci beneen daal di bàyyi booba dem ci beneen place dem affaire yi ne këcc ndekete bayre ba ca place ba la nekkoon ka fay nekkaat nag mooy am sens moo tax yéen ñii di wut place ngir jaay booy wutati ab place boo ci jotee na nga dem xool ko demal ci sëriñ mu ne la nga ne ko man kat dama am place bu bees bëggoon naa xool ndax place bii baax na wala baaxul bu baaxul dana la jox loo xam ne boo ko ca defee mu barkeel waaye fekk place boo xam ne dafa tëju maanaam dafa dëgër suuf su dëgër la mi ngi mel ne ci misaal ma jox la misaal mu gën a terre à terre jóob nga dem ba ci suuf soo xam ne dafa dëgër suuf su nanguwul nga dem di fa bay la nga fa ji du sax France lay doon léegi nag boo demee ba ci place boo xam ne suuf sa dafa ñuul waxuma suuf su ñuul nii ci gisande maanaam suuf su ñuul ci baatin place bu lëndëm nga dem sanc fa teg fa sa marchandise loo fa jaay du jar te boo fa jógee boo demee feneen day baax fa nga njëkkoon jógee da doon baax moo tax loolu bàyyi leen ci xel. léegi nag kon bu fekkee da nga koy bind téere takk ca place ba 20 fois lay doon 20 fukki yoon. bu fekkee da nga koy bind di sangoo it 20 yoon nga koy bind boo ko dee jàng di tufli ci njaay mi juróom-ñaari yoon lay doon
boo ko dee bind itam ngir di ko wis cim njaay it juróom-ñaari yoon lay doon. aay bi ban la mooy wama ramayta is ramayta walakinna allaha ramee. leer na am wama ramayta is ramayta walakinna allaha ramee. moom sax dafa yéeme lool ndax dafay dox ci wàllug mocc dafa efficace lool ci wàllug mocc. kon loolu itam nañ ci bàyyi xel. bari na ñoo xam ne dañ koy utiliser ci wàllug mocc waaye daal bu fekkee ci njaay